bismillah barke borom Touba asalaamaaleykum mbokki àdduna bi yëpp rawat naag mbokki Touba arasahallahu taala min kulli makrurin maxufin waaye fii ci di bërëb bu tedd bi di armel Touba Husnu Maabin waaye ci bërëb bu tedd bi bërëb bu sëriñ Góora Tine góor yàlla maanaam suñu borom dogal tey nag ñu am fi ngontu xasida ngontu sindiidi ci njiital sëriñ sindiidi yàllaahu ànd ko mbokki jëwriñ yëpp rek sëriñ Malick Guèye ma fatul Fichri sëriñ Souhaïbou Diouf sëriñ Mbaye Lo organisation ak mbokki taal bi sëñ ñoom sëñ Ndiaye mbokki taal bi yëpp rek waaw kon ñu ngi fii ci ajjuma ji nga xamante ni mooy ajjuma ju mujj ci weeru tam xarit di sént bu njëkk ci weeru maanaam màggal gi lañ ci yëg ak jàmm tan ci ndam ngërëm Cheikh Khadim kon nag ñu ko ñëpp seere te ñu ànd ko mbokki taal yëpp waaye nekk rek xam ni tàmbal nañ liggéey bi di ko jagleel sëriñ Góora Tine incha allah rabbi te ñaan suñu borom yàlla na sax te lii ñuy def yàlla na ko bëgg te maanaam mu amal ko njëriñ te mu amal ñu njëriñ barke ba mu tax xasee waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barka dañoo tàmbal nag di xaar mbokki taal bi ku ñëw rek ñu ànd koog moom ba fii ak ginnaaw tàkkusaan ndax ngont waaye dawli yi it moom it tey lañ koy def incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu jërë ngeen jëf